Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waa sama mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tax seen wàccuwaay bu baax a baax di leen laaj si lu ngeen nekk seen jàmm yaram yéen ñëpp ku si nekk fi nga nekk maa ngi la fekk fi nga nekk di la jox sama loxo. waa tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen beneen recette indi leen seen yaasa. waaw yaasa bi nag pour gagner du temps raxas naa samay ginaar ba mu set ak sama ndox ak limon. waaw daal di piqué samay ginaar roof bi nag def naa ci jinjeer def si tuuti xorom polle def si tuuti naana waaw def si poobar laaj ak kaani ak sama saf-safal à base de laurier ak soble. waaw daal di dëbbaat tuuti mariner daal di koy def poivron bi dolli ci poivron vert jaune rouge bi ak sedano daal di koy mariner nii pour muusal ko léegi dama koy fas yéene muusal nii incha allahu rabbi su muusee ñu daal di saaf daal di def suñu soble incha allah. waaw si kii bi def nañ ci limon tamit ak balsamo aceto balsamo waaw moom lañ ci def ak huile d'olive waaw moom laa ci def nii. ay ca boog waa waañu mee ngoog muusal nañ suñu ginaar bu pare léegi maa ngi nii teg naa sama diwlin teg naa walaat diwlin fas yéene saaf samay ginaar nag. waaw mu ngi noonu saaf naa samay ginaar ba ma xonq mu ngi nii léegi damay fas yéene russi sama soble daal defal sama soos nag. waaw mu ngi noonu russi naa sama soble léegi damay xaar mu dal gut ma ñëw def sama nokkos ma def. waaw mu ngi noonu suñu soble lax na léegi def naa ci sama nokkos nag am na poivron vert jaune rouge am na céleri am na oignon vert am na laaj am na kaani am na poobar am na saf-safal. waaw mu ngi noonu moom daal laa ci def nii ñu fas yéene ko yaasa daal ñeen ko ni ma dooree nii te defaguñ sax suñu nokkos mu ngi noonu léegi ma ñoo def si moutarde bi nag ak vinaigre bi. waaw acca mu ngi noonu nag léegi maa ngi nii def naa ci sama olive vert sama olive noire ak sama cornichon léegi sàppali naa ko defaat naa ci tuuti poivre poobar ak tuuti saf-safal bu nekk daal ak num la safee rek xam nga. waaw moom la léegi damay fas yéene ñëw nag daal di diggal samay ginaar lépp ñor na. waaw mu ngi noonu diggal naa samay ginaar def ci sama kaani tëmbal léegi nag wàññi sama feu ba mu yem yéeg 10 minutes rek lépp ñor ma daal di fay. waaw sama mbokk internet yi waaw waa ñama mi ñoo ñëw ak yéen nii doon leen wax nag macha allah seen yaasa pare na mu ngi noonu togg nañ suñu ñànk tàng suñuy crudité. waaw suñu macédoine waaw suñuy crudité ngi noonu kaani salade nen. waaw mu ngi noonu daal macha allah suñu yaasaa ngi noonu dégusté leen ba mu neex leen maa ngi ko yekkal ñëpp nag ñëpp fàttewuma kenn sama mbokk internet yëpp maa ngi bégee ñëpp di leen ziar di leen màggal bu baax a baax di leen wax jërë ngeen